yegg si nañ ci fas yéene ci dalal Seydina Omar Ba yegg si na ci studio bi Seydina Omar ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal naka suba si. sant alhamdulilah Ablaye. alhamdulilah. ba tawatu. ça va ñu ngi fi rek waaye. alhamdulilah jërëjëf kilifa gi ba. ñu fas yéene xëy na xëyee lu yéene kaay yi xëyee tey ñu bari nag ñëwaguñu waaye nag am na loo ci jot a taxañ bu dee Walf Quotidien moom lu ñu xëyee. waaw Walf Quotidien dafa xëyee dellu si waat ci ñi nga xam ne daanaka ay baron lañu. maanaam parti politique yu mag yi nga xam ne dañu wax ne dañoo bokk ci maanaam parrainage citoyen lañu yaakaaroon ci la ñuy dem waaye yu bëri si finalement dañu dem la nga mujj ci parrainage parlementaire yi yéene kaay gi ne la nga xam waxoon nañ ko ak li ñu jëfee si diamétralement opposé nañu la ko yéene kaay gi xëy fësale len aussi loo xam yéene kaay gi xëy na ko fësal te mooy Ndella Madior Diouf bi nga xam ne jamono ci yàgg féete na ko ginnaaw yéene kaay tamit xëy dellu si waat ci Aliou Cissé bi nga xam ni ki tey ji ci la fas yéene fësal tour yi ñaar fukki jours ak juróom-ñaar yi mu fas yéene yóbbu ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu war a amal fa li nga xam ne ni moom moo di ci Côte d'Ivoire noonu la ko yéene kaay gi Walf Quotidien xëy fësale lu fës ci l'Observateur yéen kay dafa xëyee dellu soir ci musiba jamono fële ci si kilo lim gi jóge na kon si ñeen fukk daal di dem ba si juróom-ñaar fukki doomu aadama yoo xam jot nañ fa ñàkk seen bakkan noonu la ko yéen kay gi xëy fësale yéen kay tamit xëyee dellu soir ci koppar yi nga xam ne état bu Sénégal nag ma génn nañ ko juróom-ñeenti milliards dañuy teg ci table fas yéene ko jox suñu gaynde yi ngir ñu mën a indi maanaam ñu ngir Coupe d'Afrique des Nations mën des seen yoxo noonu la ko yéen kay gi de l'Observateur xëy fësale mangoog bu ñu demee ci Source A aussi ci loolu la xëyee dellu soir Source A dafa xëyee amal ab taxaw seetlu jëmale ko ci dafa jël kàddu gi daal koy jox Pape Moussa Saliou Guèye nag yëkkati na ay kàddoom daal di wax ne diggi Sonko mën naa bokk élection présidentielle yi noonu la ko yéene kaay gi xëy fësale nee na lépp loo xam ne dossier la te waa conseil constitutionnel di ko laaj Ousmane Sonko ñoom matale na ko ba ci sax attestation de versement bi nga xam ne nii waa CDC war na koy joxo donte le sax ñoom ñi di administration nangu ñu koy jox attestation boobule waaye quittance bi war naa wane ne Ousmane Sonko joxe na ab caution noonu la ko yéene kaay gi xëy fësale léegi yéene kaay gi xëy dellu soit ci génn àdduna Ibrahima Seye bokk ci magi Pastef yéene kaay laag ma ngay ñëw dañuy xam ne dëgg-dëgg moom mi di Ibrahima Seye naka la faatoo noonu la ko yéene kaay gi Source A xëy fësale bu ñu demee ci bés bi le journal dafa xëy dellu soit ci Macky Sall mi ne jamono ji mënees na koy méngaleel kii di Léopold Sédar Senghor parce que président Senghor moom kese moo fa amoon jot tàggatoo bu weesoo loolu amul beneen président boo xam ne jot nga tàggatoo sa peuple kon mel ni kon aussi di kii di Macky Sall jamono ji mu ngi ci tànk yi tàggatoo ñooñu la ko yéene kaay gii di bés bi le journal xëy fësal Abdoulaye Seydina Omar Ba Vox Populi yaakaar naa dafa xëy daal maître Sidiki Kaba moom mu ngi yëkk ay kàddoom di wax ne administration bu Sénégal pare nañu ngir élection présidentielle yi ñëw lépp daal loo xam ne ay matukaay daañu ko jël ngir élection yi jaar ci yoon du am lenn lu ñu ci mën a laam-laamee noonu la ko yéene kaay gi di Vox Populi xëy fësale mu doon ay kàddu yoo xam ne ñu ngi ko nangoo ci kii di Sidiki Kaba le mandat aussi ci loolu xëy dellu siwaat le mandat yéene kaay dafa xëyee dellu siwaat ci église bi église nag Abdoulaye yëkkati na seen kàddu daal di wax di waa pape bi décision mu jël ne dañuy yoonal ak góor jigéen moom ànduñu si ñoom ànduñu si Monseigneur Benjamin Ndiaye nag becc na ab communiqué wax ne muy Sénégal daanaka réew yu si bari ànduñu ci décision boobu nga xam pape bi jël na ko noonu la ko yéene kaay gi di le mandat xëy fësale le mandat tamit xëy dellu soit ci maître Moussa Diop bi nga xam ne neexul ba neexul waaye casquette politique am bokk na ci li ko trahir bind na nag ab bataaxal di sàkku ci ordre des avocats bu Paris ngir ñu wax ci jàpp gi ñu ko jàpp waaye loolu mënoon naa nekk su fekkonte ne maître Moussa Diop dugaloon ci politique bi waaye ndem la mu doon wax ci politique la ko waxee kon dana jafe lool ñii di avocat yooyu wax si noonu la ko yéene kaay gi di la mandat xëy fësal Sud Quotidien moom waaye Sud Quotidien dafa xëyee amal ab bilan maanaam ab di rétrospective jëmale ko ci at mi passé boo wax ci accident yu bari yi nga xam ne mee ko nañ ko ci politique bi ci réew mi wax aussi ci dossier politico-judiciaire yi nga xam am na fi wax tamit ci jafe-jafe yi nga xam askan ñu ngi ko dund ci wàllu koom ak yeneen yu ni mel daanaka daal del nañ kàddu gi daal di koy jox Jean Charles Biagui ab jàngalekat nekk fële ci université Cheikh Anta Diop Ndakaaru moom daal ma ngay joxe xalaatam jëmale ko situation bi nga xam Sénégal jot nañ ko dund ci at bi passé noonu la ko yéene kaay gi di le Vox di Sud Quotidien xëy fësale libération yéene kaay dafa xëyee dellu siwaat ci mbiri kër yërmande yéene kaay gi ne kër yërmande boo ko taxoon jóg waaye finalement yërmande doxu fa moom mi di soxna Ndella Madior Diouf ak ña nga xam ne ay góoram lañu doon ko jàppale ci liggéey ba ñoom ñëpp daal fu mu toll yoon caabi féete leen ginnaaw ña doon yar xale ya nag di nunu ya ñoom mu leen ko placé sous contrôle judiciaire yéen kaay gi nag ci loolu xëy Fissel Abdoulaye fës na lool Seydina Omar Ba bu ñu demee ci le public dafa xëyee moom it am ab rétrospective jëmale ko ci wàllu mbëkk mi ak ci wàllu Senelec nee na Senelec daanaka at la moo xam ne nii li leen desewul rek mooy jàpp sénégalais ñaar di leen rendi waaye lépp loo xam ne ay jafe-jafe la ci ñàkkum courant ba ci facture bu seer Senelec teg na ko askan yi noonu la ko yéene kaay gi di public xëy fësale fës na le quotidien
Le Quotidien yéen kaay dafa xëyee dellu si waat ci Sénégal yi nga xam ne neexul ba neexul waaye dañuy dem rek waaye lekkuñu ba suur. Sénégal léegi dund bi ñuy dund jamono ji mënees na ko mel ne dund gu yàgg. dem na sax ba joxe chiffre njaboot yi nga xam ne jamono ji pour ñu mën a matal añ ak reer lu jafe la. tax yéen kaay gi ku Le Quotidien xëy tey ji daal ci amal ab taxaw seetlu. ngoog taxaw seetlu geneen enquête lu mu ñu enquêtal. waaw l'enquête yéen kaay dafa xëy dellu si waat ci candidat yi nga xam daanaka ju si bëri. waaw bu fekkente ne am na si ñoo xam ne liggéeyal réew mi leen tax a jóg. waaye am na si ñoo xam daanaka. bës mu leen ut li ñu ut. ak utum koppar. waaye yéen kaay gi nag dara waralu ko nag lu may coow yi nga xam daanaka ñu ngi koy nemmeeku ci coalition yu mag yi. muy lu ci mel ni coalition Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi ak yeneen. fantasiro gi faral di am ci seen biir moo tax gars yi di ngembu. maanaam di mer di ngembu. loolu bokk na ci li waral candidat yu bari yi noonu la ko yéene kaay gi di. l'enquête xëy fësal. critique lam ñu jukkil. waaw critique aussi moom it daanaka ci loolu la xëy dafa xëyee moom it amal ab rétrospective aussi ci at mi. dellu si waat ci mbëkk mi. li nga xam jot dafay ñàkk ci ay. li fi jot ay ñàkk doomu aadama yi si jot ñàkk seen bakkan. ak it la xam ci la xew ci pouponnière bu Ndella Madior Diouf. yéen kaay gi tri ci loo xëy fësal Abdoulaye. ngoog lum ñu dikkee réew mi quotidien. waaw réew mi yéen kaay dafa xëy dellu si waat ci kàddu yi nga xam ne Maître Sidiki Kaba yëkkati na ko jëm ci élection présidentielle yi di ñëw ma ngay waat na mu ngay kitaabu ne lépp loo xam ne ni muy soxal administration. daañ ko jaarale ci yoon. maanaam daañu ko organiser ba lenn lu ñu laam-laame du ci am noonu la ko Maître Sidiki Kaba waxee ci yéenekaay gi di réew mi. ngoog fës na les échos. waaw les échos aussi ci loolu la xëy dellu si waat moom xëy dellu si waat ci problème Ndella Madior Diouf. waaw ñu ne jamono ji teg nañ ko loxo moom ak ay góoram. nunu ya jamono ji dañ leen place sous contrôle judiciaire noonu yéenekaay gi xëy fësale. yéenekaay gi tamit dellu si waat ci la nga xam moo aju ci wàllu drogue bi. na muy duggee ci réew mi. yéenekaay gi nag nee na ab link la bu dox ci diggante libanais yi. ak portugais yi ak espagnol yi moo tax nag fu mu toll nii gars yi ubbi na ci ab enquête ngir teg loxo ñi nga xam ñoo fi dugal drogue bi noonu la ko yéenekaay gi di les échos xëy fi donc turbine moom waaw turbine yéenekaay dafa xëy dellu si waat ci tirage au sort bi nga xam war na koy amal ni ki tey ji ngir tànn ñi nga xam ñoo war a jiitu ci parrainage bi lée yéenekaay gi nag lii nag tànneef gu njëkk la laataa ñoo àgg ci élection présidentielle yi di ñëw noonu la ko yéenekaay gi di la turbine xëy fësal Abdoulaye donc fës na ci l'info aussi yéenekaay ci loolu xëy dellu si waat yéenekaay gi di l'info tamit ci loolu xëy dellu si waat yaakaar naa moom ci loo xëy. ci wàllu politique mangoog bu dee Le Soleil. Le Soleil yéen kay dafa xëy dellu si waat ci Saar. bi mu ne jamono ji neexul ba neexul waaye ñu ngi pompé ak doole waaw yéen kay gi moo xëy fësal lu ni mel nee na ñu ngi jóge ci 1 million ak ñaar ci baril. waaw léegi fu mu toll ñu ngi toll ci 1 million ak juróom ci tonne baril. pétrole brut boo xam ne ñu koy pompé at mu ne. yéen kay gi nag ñoom nee na seen objectif mooy fexe ba àgg ci ñett jàpp juróomi million ak lu teg ci tonne par an noonu la ko yéen kay gii di La Soleil xëy fësal. bu ñu demee ci stade yéen kay dafa xëy dellu si waat ci Aliou Cissé mi nga xam ne jamono ji mu nga am tiitaange dafay ragal la daloon Sadio Mané daal ko daraat ko ci Coupe d'Afrique bi mais ak lu ci mën tam moom Aliou Cissé ni ki tey ci la fas yéene fesal tuy ñaar fukki jours ak juróom-ñaar yi nga xam ne ni ñoom la fas yéene yóbbu ci Coupe d'Afrique des Nations bi lée record ma nga woon ca Coupe d'Afrique waaw ci loolu la xëy dellu si waat wax tey ji la ñu fas yéene fesal turu ñaar fukki jours ak juróom-ñaar yi nga xam ne ni ñoo fas yéene dem ci Coupe d'Afrique des Nations bi Sénégal war a jouer fële ci Côte d'Ivoire ma ngoog lu aju ci wàllu suñu lamb open press bu Modou Lo la xëy fesal Modou Lo nag xamal ma ngay wax waa Pikine ne bu leen yóbboo ñoom ñëpp nañu booloo nekk benn ñoom ñëpp nañu booloo nekk benn waaye li wéttu wóor mooy le 1er janvier moom mënu ñëw muusa ko waaye nag boo duma Boy Niang daan ko jël bu amul benn werante moo doo wax loolu li ci kanam rawi li gët